waaye bokk na tamit ci ñaan yi mu ñaan ci dëkkam boobu di Touba mu ne ñaan ne wa daari ixlaasin wa sidxin wa wara wa daari sunnatin wa man jami bida mu ne ñaan naa sama dëkk bu di Touba nga def ko mu nekk dëkkub ixlaas mu ne xam ne sëñ bi ixlaas daf kaa ñoroon lool muy sellal waaye nekk dëkk boo xam te ni dëkk bu dëgg lay nekk boo xam ne ci dëgg lañ fay nekkee waaye tamit dëkk boo xamante ni dañuy dëblinal àdduna maa wara mooy dëdd àdduna waaye tamit bokk nañu ci waxoon tamit mooy wa daara sunnatin wa man jan min bidaa mu nekk dëkk boo xam ne dañ fiy dundale sunna dëkk boo xam ne dëkku sunna lay nekk waaye nag daw fa lépp loo xamante ni bidaa la kon ñaan na fa ixlaas muy sellal ñaan na fa dëggu ñaan na fa dëddu waaye tamit ñaan na fa li nga xamante ni mooy dëkku sunna ñaan na fa li nga xamante ni mooy dëkk boo xamante ni dañ fee dawee li nga xam mooy bidaa bokk nañ ci li mu ñaan ci xas dëggoo di matal fawsay ni ñu waxaat naan wajalhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi na ko def dëkk boo xamante ni day nekk dëkk boo dañ fee sàkko xam-xam ku nga xam ne sëñ bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lu tànn wér gis nañ ko mu tabax université boo xamante ni maanaam université boo xamante ni mooy université Jamia Cheikh Ahmadou Bamba loolu dafa bokk ci ñaanu sëñ bi moo tax kon sëñ Touba di ko ñaan ne ñaan Touba ne na nekk dëkk boo xam ne dëkk xam-xam lay nekk boo xamante ni ku fi indi xalaat bu mu mënta doon lu mu mën a nekk rek Touba moom mën na see taxaw ci loolu loolu bokk ci lu ñaan si nekk kon ñoo ko déggandoo kon sëñ Tuubaa bu mu amee dëkkam boobu noonu daf ko jagleel xasida bu ñoom Matlabul Fawzayni daal di wax ñaan suñu borom nii laa bëgg dëkk bi mel ko kon dëkk boobu lu jamono di dox rek ñuy gën a gis ñaan yooyu di gën a nu mu koy suñu borom di wane ne nangu na ñaanam yooyu ba comme ni mu ko jeexalee ci waxam ba université bu mag boobu xam taxawal na ko day tëggal ñaanu suñu borom ñaanu sëñ Tuubaa bu mu ñaan suñu borom kon di leen jaajëfal bu baax leen jox di weneen yoon jërë ngeen jëf